mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di dikk ak yéen ci suñu bindu juróom-ñaareel ci suñu programme bi nga xam ne moom moo tudd lire le Coran en 4 semaines ki leen koy defal di seen mbokk taalibe Cheikh Omar Niang bu ko defee ñu daal di rek dem ci suñu juróom-ñaareelu bind di continuer ci xuruful hija muy arafi ijji ba tey nag ñuy gis yeneen araf yu bees araf yooyu ba ca jiitu moom moo di faaun bu ñu ko maasee maas bi tàlli ci kaw muy fa ñu maas ko maas bi tàlli ci suuf muy fi ñu maas ko maas ka lunk muy fu ñu maas ko maas ka wërngal muy af faaun fa fi fu af gis nga ko af waaw jàngoon na nag saa un sa si su as mais bokkut ak bii du saa un mais faa un la faa un comme tey par exemple boo bëggoon a bind benn tur bu commencé fa dégg nga comme fàllu dégg nga ok fa fi fu af beneen bi ci topp moom moo di xoofun gis nga ñoom ñaar xaw nañoo bokk nu leen di bindee waaye am na ñaari wute mooy faa un benn tomb lay am ci kaw xoofun nag ñaari tomb lay am ci kaw faa un gis nga rëdd bii dafa tàlli jub xoofun nag gis nga ko rëdd bi dafa wërngal nii dafa mel ni lu lunk ok waaw xoofun moo gën a ubbeeku faa un gis nga ko bu ko defee kon kii mooy xoofun bu ñu commencé maas bi tàlli ci kaw muy xo ñu maas ko maas bi tàlli ci suuf muy xi ñu maas ko maas ka lunk muy xu ñu maas ko maas ka wërngal muy aq waaw jàngoon nañ tamit nag xaa un jàngoon nañ ko xaa un bokkut ak bii wuute nañu am njàngin bii xoofun la xo nga ne xo xi xu aq gis nga kon moog bii tamit wuute nañu waaye wuute gi bëriwul bii mooy faa un bii di xoofun fii da nga naan fa fi fu af xo xi xu aq beneen bi ci topp moom moo di kaafun ok bu ñu ko maasee maas bi tàlli ci kaw muy ka ñu maas ko maas bi tàlli ci suuf muy ki ñu maas ko maas ka lunk muy ku ñu maas ko maas ka wërngal muy ak waaw ñaari yi dañoo niroo lool noonu leen di jànge waaye bokkun bii xoofun la bii nag kaafun waaw fii da nga naan ka ki ku ak fii nag da nga naan xo xi xu aq kon am na wuute ñoom ñaar bu ko defee kon mën nañoo jàng fa fi fu af xo xi xu aq ka ki ku ak aussi mën nañoo jàng fa xo ka fi xi ki fu xu ku af aq ak ok bu ko defee kon mbokk yi loolu mooy suñu vidéo tey képp koo xam ne nii def ci bëgg ay cours particulier bu jokkoo ak ñun ci numéro boobu di affiché ci suuf daañ ci wax ak moom incha allahu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh